وللمؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى وللمؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى وللمؤمنين وسكون قل يا للمؤمنين إنك الهادي المزيد أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن man kontaante rek ndax mbokku taalibe bi wax na ko léegi Serigne Saliou ñëw dox ci kaw suuf si nii sax ngërëmal yàlla la quoi ndax suuf su musta mooy yàlla moom boo si ñëwee boo dëggee sax benn dugub wala nga tuur fa sa ñaq loolu sant yàlla la te ñun Serigne Touba lañ yaakaar daal waa xanaa yëg ko rek di ko santaat bu wér a wér te xam ne tamit lii mënoon na ñàkk ndax Serigne Touba am na njaboot boo xam ne tey jii bu ñu woote woon fii ñun ñii sax duñ ci jot ndax ba Serigne Touba di woote ca Mbàkke Jolof ku newoon ne ku bokk ci mbokkam rek moom ñoom lay woo kon day gën a metti mais kon dañuy sant yàlla ba mu ne Tuuba li habdil muridina saadihina lahum ñuy sant bu wér waaw di sant Serigne Touba rek te xam ne mënoon nañoo nekk si leneen ndax ñun Dakar lañ nekk ñu ngi ci daayira yi bu ñu xëyee ñu ngi jàng xasaayit ñu ngi nekk ci yoonu Serigne Touba ñu ngi góorgóorlu tamit fu Serigne bi woote fuñ mën a dem dañuy jaayante ndax man mii di wax ak yow dama bàyyi sama yitte yëpp tëj sama place ñëw liggéeyal Serigne Saliou ak samay moroom ak lépp suñuy moroom lañ fa bàyyi mais nag dañuy sant yàlla bu baax ndax ñun am nañ loo xam ne Serigne bi def na ko si ñun daal meloon nañ meneen mais topp nañ ay ndigalam topp nañ ay mbindam topp nañ ay waxam daal foofu Sëñ Mbay Jaxate dalal ne li dul ndigal amul njëriñ te kat xamal ne ab Serigne du bëgg nit ko faf njëriñ jox ko te toppul ndigalam kem loo defal nag sab Serigne am lu ne toll ci njëriñ loo defal nag sab Serigne boo ko bëggee doo ko am kon Sëñ Mbay Jaxate dafa nekkoon ci ginnaaw Serigne Touba di sàkku ci moom loo xam ne maanaam nekkul woon loo xam ne walum zaahir la walum baatin la ak walum loo xam ne daal comme maanaam ku ci tàbbi di nga am texe àdduna ak alaxira looloo taxoon nag ñu topp yooyu noonu ci lu mel ni olofal yi topp xasaayit yi bëgg a sàkku ndigal gi pour am njëriñu Serigne Touba tey ak ëllëg maanaam nit boo nekkee ab ndaw tey sàkku ab taalibe da ngaa war a am noo doxalee taalibe du rëy Serigne Moussa Ka nee na képp ku lay jaay taar na sa xel dem ci yonent kon ñun sàkkuwuñu leneen lu dul xol bu sell ak xol bu rafet loolu la ñuy sàkku ndax loolu ñu fi indi adduna bu ñu doon indi sow la ñuy yem Dakar mais dañoo sàkku ngërëmal yàlla moo ñu tax a ñëw fii daal ñuy santaat ñëpp di sant kullu murit rek koo xam ne yaa ngi sopp Serigne Touba ma lay ñaanal yal na nga sax ci murit ba am li sax ci murit te góorgóorlu mag ak ndaw nga xam ne Serigne Touba liggéeyal ko rek a wóor boo ko liggéeyale da ngay jëriñu tey ak ëllëg yal nañu sax ci murit bu wér a wér di jërëfal kilifa diine yëpp Sëñ Abdou Karim Mbàkke wa awlini marami minka arumu al-yawma an akuna liman abaw li ghayrika ar-rukuna wa an uti'aka bi nahji al-Mustafa sunnatihi al-bayda ya man istafa ya ghafir adh-dhunubi ya gharib inni ubaydun hahuna gharib لهب ذاك ولإخواني جميع سعادة الدارين حقا يا سميع هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم ولكشف الليل الهوى البهيما بحرمة المحبوب إبراهيم وليسق خير حلال طيب وخير جيران بحق الطيب وصفني في باطن وظاهر وارحم بي الخلق بحق الطاهر ورقني ترقية خفية بملكه رقية ñu xel ko war bu fi tabbi dañuy amaat contentement wallahi ni xam ni ñëw na ci liggéey Serigne Saliou bi ñëw na fi jëre ñëw moo tax sunu doole ji moo nañ ñëw ñàkk fin mais bu Serigne Saliou wootee rek ku bëgg da ngay ñàkk wallahi waaw loolu moom lu wér la loolu leer nañ la
waaw fii ku fi ñëw moom tànk murid moom tànk kanam dong la am amul beneen tànk ginnaaw waaw murid buy liggéey sëñ Serigne Touba ak sëñ Saliou nga heure boo xëyee di gën a féete ginnaaw jàppal ni yow sa liggéey sëñ Saliou des na mais murid bu dëgg lu mu fas fii da koy am incha allah murid bu dëgg lu mu fas fii incha allah da koy am loolu bir na ma wallaay santaat yàlla rek di wax ni sama mbokku murid yi ñu gën a góorgóorlu rek si liggéey Serigne Saliou bi am na solo trop waaw te man amila saalihan fa linafsihi wa man asaa'a alayha wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid lu waay jëf fii nag sa bopp rek yàlla lu jaale jëfu kenn ak kenn incha allah واجعل حجابا بيننا وبين كل أذى وتكف عنا الحينا يا الله يا نصير يا جليل إني حقير معدم ذليل فلتغنني بك وهب لي الأرب بمن على جملة عجم وعرب سيدنا محمد باب الفلاح وسيلتي إليك في نيل الصلاح وصليا وسلما عليه وكل من قد انتمى إليه واغفر ذنوبي وتقبل عملي وليهب خير منى وأملي يا من على عن المكان والعرض إني ساكن هنا وفي مرض فكن أنيسي واشفني من السقم حتى أكون سالكا خير لقم يا عدل يا مذل يا من يؤمن أنت مجيري هنا يا مؤمن فأبدا كن مؤمني يا ذا الجلال من كل سوء وعذاب وضلال يا من على عن زوجة وعن ولد خذني وخذ جميع أهل ذا البلد واجعل إلهي مسكني طوبى أبد waaw moom maa ngi duñ si farlu bu baax rek ba Xelcom saa bu ko wootee saga mën ko lépp loo jàpp daal maam ñëw fii liggéey Serigne Saliou maam jar na ko waaw ndax lépp loo jàpp nag ndax Xelcom dafa nekk loo maam liggéey boo xam ne maam sa at ba at la waaw at ba at la sa kenn ku ne maam xaw a baax maam sa fekke ren xaw a baax diw nag nga fekk mbir kon nag bu yàlla dogalee maam nga fekk ko ren buñ ko wootee lépp loo jàpp nag maam dem ndax loo xam ne maam ñaar gën kaa kii ñaar fan nga sam ñett fan nga sam daal nekkaat sa yitte bopp kon nag ñàkk te yaakaar naa daal moom maam dara jar ko waaw wax yàlla moom liggéey bi am na si tawfeex bu baax suñu xel sedd na bu baax wax yàlla am na si ak teewat bu baax baax waaw taal bi ndégg nañ ci sa Xelcom fi ne ñëpp la ndax Xelcom amul kii sama sëriñ moo si woote amul kii di sama sëriñ waaw ndax suñu saa bu ñu woote maa ñëpp la woo bàyyi kenn waaw ndax yaakaar naa fi ne amul man kii di sama sëriñ du ma si dem loolu amul Xelcom ndax Xelcom boo xoolee mbooloo ñëpp fu ne bokkuñ sëriñ am ñoom maam sëñ mooy sëñ am ñoom sëñ bi sëñ sëriñ am ñoom maam yëg-yëg am Serigne Saliou ak Serigne Modou Mbacké moo tax ñëw fi ak liggéey Serigne Saliou bi jëm yàlla ak Serigne Touba moo fi andi waaw ban misaal mooy ñi ñu xam ay ndaw la mooy fu ñu toll daal nañ sax si njub daal lépp lu baax ñu kenn bañ si jiitu daal waaw ndaxte lu baax du doy ndax loo xam ne ëllëg yéen waxee maam du fa doy yaakaar naa loo fa mën a sàkk moom maam du fa doy moo tax sa Xelcom bi loo fa mën a sàkk rek maam doyut moo tax bu yàlla dogalee maam mu fekk la maam comme ni ko waxee rek ñu teew ko fekk ko moo gën mu ngay xaar bu dee ndax diwun yàlla ndax xaw ma ba xam diwun da ko fekk ndax boo xool ni Xelcom ñi ko fekkoon daaw man leer mi nañ am ñoom fekkoon ko ren am ñoom ña nga bàq ge tëdd wala feneen te nit ñi mbooloo ñu fi nekk ñëpp kenn ku si nekk boo ko war a fekk diwun yàlla xam na boo ko du fekk di yàlla xam na waaw ndax doomu aadama moo xamul si boppam dara kon nag li si kanam daal maam teew ko daal moo gën waaw yal na yàlla barke liggéey bi ba lépp lu fi waay ñaan lépp lu waay fas yal na ko suñu boobu nangu waaw man nag fasaa naa ñëpp ñaan naa ñëpp daal bàyyi ma kenn waaw ba si way faat si ba sax fasaa naa يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا قل لنجاة وفلاح ووفقنا لصواب وصلاح وارزقنا بفعل ما أحببت
وتكفنا عن فعل ما أبغضت ولا تكن مبتليا منا أحد دهرا بما ليس يطيق يا صمد وهب لنا التيسير والفلاح في كلتي الدارين والنجاح بجاه ذا اليوم وجاه من ولد فيه فرمنا مثله